bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. bokki daara ji noo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ndokkeel ñëpp it ci gan gu màgg gu tedd gi nga xam ne moo nu dikkal di weeru ramadan wi di ñaan yàlla mi nga xam ne moo ko tànn rekk màggal ko farataal ci nun jaam ko ci koor ñoo ngi ñaan mu defal nu tawféex ak ndimbal ak kàttan ba nu man koo taxawee na mu ko bëggee ak na mu ko gërëmee ak na mu ko taamoo te mu nangul na ko ci ak mbaaxam. gannaaw nuyoo bi ak siyaare bi dama bëgg a tàmbali rek jataay yi nga xam ne daanan ko amal ci at yi weesu yëpp ci weer wii muy ci bisi weer wi nu ciy firi ay xadis ci xadisi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. dañ daa def bis bu ne te koor gi moom mu xaw a xat ba bëgg a def bu ñu defee benn jël benn waaye nag bis buñ ci jël rek danañ ca firi lu mat ñaari xadis ba ñett incha allah. dañoo nekkoon ci téereb riyaadu saalihiin di topp bunt yi rek bunt bu nu weesu jàll ci bi ci sës ba àgg ci baabu taxrimi zulm wal amr bi raddil madalim. bunt boobu lañu war a tàmbalee. bunt bu ne nag dañ ciy jël rek yenn xadis yi ci ëpp solo ndax bunt yi xadis yi dañuy nuroo moo tax ñuy tànn yi ci ëpp solo jàll ca bunt ba ca des. xadis nag lu mat a bàyyi xel la ndax mooy waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yonente bi yàllaa ko tànn yónni ko ci jaamam ñi mu leen di bégal di leen xupp di leen jàngal di leen xamal yoon wi yàlla bëgg jaamam ñi tege ci. bu ko defee nag moo tax lépp lu mat a leeral ci aw yiw leeral na ko, lépp lu mat a wattandikuloo na ko aw xeetam. kon xadis mat naa di topp, mat na di bàyyi xel. bismillah. baabu taxrimi zulm. lii mooy buntub xaraamal tooñ wal amri ak digle bi raddil mazalim ci delloo tooñaange ya. bunt bii bunt bu am solo la boo xam ne fi jamono ji yëggit mat na di bàyyi xel bu baax. da cee bëgg jàngale tooñ ni ko yàlla xaraamale ak na mu araame, ak gannaaw ba nga xamee ne araam na ba noppi bu fekkee am na ñoo xam ne tooñoon nga leen na nga leen war a delloo tooñaange yooyee. loolu la bëgg a jàngale ci bunt bi. day njëkk indi nag laaya alxuraan yi nga xam ne moom lay dëgërale xadiis yi. qaala allahu taala maa li zaalimiina déet muy ñeel way tooñ ya min xamimin ci ab xarit wala shafiin du caageenu aji tinoo yu taaw kook def na ko topp. laaya boobu mi ngi ci suratu Gaafir. sunu borom dafa wax ne bu ëllëgee bis penc ñi nga xam ne dañ doon tooñ ci àdduna duñ fa am benn xarit boo xam ne moo leen di taxaw wala di leen dimbali wala di leen tinu. moom daal faaw rek nu teg ko ci aw yoon. wa qaala taala wa maa li zaalimiin déet muy ñeel way tooñ ya min nasirin ci aji dimbale.
laay boobu mu ngi ci suratul Hajj suñu boroom wax ne bu ëllëgee ñi nga xam dañ daa tooñ ci àdduna duñ fa am kenn ku leen dimbali man leen a musal ci mbugalum yàlla moom daal danañ ko teg ci aw yoon fayantoo ca moom. waxan Jaabir xadis bu njëkk bi daa tàmbalee waxan Jaabir radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala wax na ittaqu wattandiku leen az-zulma tooñ fa inna az-zulma naka tooñ zulumaatun ay lëndëm lay doon yawmal qiyaamati ci bis penc ba wattaqu te ngeen wattandiku ashuha nay fa inna ashuha naka nay ahlaka alagoon na man ña nga xam ne kaana nekkoon nañu qablakum ci seenum njëkk xamalahum yóbbee na leen xalaa an safakoo ci ñu tuur dimaahum seeni deret wastaxalloo te ñu daganlu maxaarimahum ya yàlla araamal ci ñoom xadis bi rawaahu Muslim. Jaabir yàlla na ko yàlla doole gërëm moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne dee leen moytu leen tooñ ndax tooñkat bu ëllëgee day soppiku ay lëndëm ci bis penc ba. xam nga sunu boroom dafa wax ci alxuraan ne yawma taral mu'minina wal mu'minaat yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim maanaam bu ëllëgee bis penc ñu gëm yàlla suñ boroom da leen defal ak leer gu leer lool goo xam ne ci la ñuy niitoo ba tàbbi aljanna. waaye nag ñi nga xam ne moom dañ daa tooñ ci àdduna ñoom tooñ yooyee mooy wëlbatiku nag soppiku ak lëndëm nga xam ne duñ gis dara ci leer lépp day lëndëm këriis ci ñoom duñ xam fu ñu jëm ba far tàbbi ci safaan ba. mu teg ci ne na ngeen wattandiku nay gu ëpp ak xër ci alali àdduna bu ëpp ndax loolu moo alagoon ñi leen jiitu woon. ñoom nay gu ëpp ak xër ci alali àdduna bu ëpp da leen a yóbbe woon ñuy tuurante seeni deret nga xam ne nit ki day àgg ci bu xamee ne bu tuuree dereti kii wala mu rey kii dana am alal mu daat koy jaral loolee. loolu nag nee na ngeen ko moytu bu baax nay gii muy wax moom mooy nay goo xam ne dangay àgg ci mooy bëgg alal bëgg goo xam ne dangay àgg ci doo faale lu xaraam ak lu dagan yow daal moom lu mën a xew na nga ko am rek moo ko mën a wute rek baax na loolu la yonente bi dinu wattandikuloo. wa an abi hurayra radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala wax na latu addunna giñ naa ne da ngeen joxe alxuquuqa xaq ya ila ahliha jëm ci seeni ñoñ yawmal qiyaama ci bis penc ba xatta yuqaada ba nga xam ne def na woo mat li shaati ñel gàtt ba aljalha bay aji ñàkk béjjën mina shaati ci gàtt ba alqarnaay bay aji ame béjjën. xadis bi it Muslim moo ko nettali. Abu Hurayra yàlla na ko yàlla loolee gërëm moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne maa ngi giñ ci yàlla ne xaq yi ngeen di amelante ci àdduna da ngeen ko fayante bu ëllëgee daal képp ku amel xaq kenn giñ naa ci yàlla ne danga ko fay. daal ni dama leen a jëllale yéen doomu aadama yi nga xam ne yàlla daf leen a jox xel togg leen jëf waaye bàyyi ma yi nga xam ne sax amuñu ay xel yàlla togg leen jëf ñoom bu ëllëgee bis penc it yàlla dana fayantoo ci ñoom ba noppi door leen a jëriñu doon suuf. daa bëgg wax ne maandu yàlla day àgg ci bu ëllëgee bépp xar wala mépp nag moo xam ne daa amoon béjjën daal di mbëkk moroomam mu amutoon ay béjjën boo liggéey suñu borom da leen teewal ñoom bàyyi ma yooyee fayantoo ci ñoom jël ko amutoon ay béjjën jox ko ay béjjën mu fayu
ba noppi mu door leen a jëri nag ñu doon suuf mu ne ko rawante nag yéen doomu aadama yi nga xam ne am ngeen xel yàlla togg leen jëf tere leen tooñ tere leen jël xàq jàmbur loolu moom daa ko jëlale daa di giñ ne képp ku yoreel xàq kenn bu ëllëgee danga ko fay fa kanam sunu borom